وثقت برب الحرس ذي الجود والعافية suñu wayjur la am na loo xam ne war nañ koo mën a leeral loolu nag sëñ Boubacar ci sa loxo lañ koy teg ndax boo ko déggee rek mel nañ bàyyi Cheikh Gueye dégg nañ ko maa ngi lay seere ni sama rakk yi ma àndal di sama doomi baay yi tàmbalee ko ci sëñ Mbàkke mi ak Pape Gueye sëñ Xaadim bi teew maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu ma am ci barke Baye Cheikh Gueye yàlla nañ ko yàlla boole ñaanuma leen a ëppale dara ci Baye Cheikh fara bëgguma ko ci am te amuñu ko ci ndax li ko waral mooy fu ma war a teg nañ ma fa jàppale nañ ma déggal nañ ma jox nañ ma it li nga xam ne moom la kilifa soxla mooy lan yëg te yëg moom ku ko dindi ci diggante kilifa desetuñu ko daal te yëg nañ ma yërëm nañ ma nangu nañu ma dégg kon maa ngi leen koy seereel rawatina yow mi nga xam ne nag yow mi nga xam ni yaay sunu mag ci loo xamante ni Baye Cheikh dañu koo waxoon ak Baye Mor ñu xamal ne ni kaamil bii ñoom ñii dañu may fekk si waaye nag buñ ma fekk seetaanuñ ma mun naa wax ni lu ci war def nañ ko te bu leen neexoon ne ñu toog ndax dañu Baye waxoon rek lay fàttali Baye Cheikh ma waxoon ni moo du ma ne ko Mbàkke mun ma bis laa bëggoon ci sànq kii te sa bis bi doy na ma bis bu Kazu Rajab dëkkatee na nga wàcc kaamil te wéele bisub sant si Mbàkke su te bu dikkatee nga sas njaboot yëpp ma ne ko bàyyi de da ngaa xër waaye ñaanal ma rek su boobaa lu waay am def ko ci ñu defal la ko ci waaye na ma ko waxee woon wax dëgg yàlla gàcceeluñu Baye Cheikh gàcceeluñu lu ñu man ñu ko ci def ba pare ànd ko man jëlale naa sax def yooyu yëpp def waaye yéene ji rek doy na ma sëkk ndax ñoom xam nañu bu baax sama tolluwaay ndax man su ma xesee ba ni damay dem kenn du ma téye loolu la ma yàlla nattoo ma ne damay dem kenn du ma téye damay dem ndax du ma dem ci lu neexu yàlla moo tax lu may dem lu nekk dama cee rafet bopp maa ngi leen di seere cant ak yow di sant ci turu njabootu Baye Mor képp sëñ Mor Dieng kii nii ay magam suñu biir dafa am dëjum nekk yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a ba boobu nekkandoo muy suñu nag taxat waaye ñu sàkku ngeen defalal ñu ñaan ngeen defalal ñu ñaan yàlla na ko yàlla saafara delloo ko ci sagoom ba ñu ko àndee woon ca Baye yaat benn benn ñu gën koo am moom sama rakk la sama xarit wax naa ne askanu ngeen ba mu daj maanaam li ma yàlla mën a seerelee ci moom ma wax ko rawatina nag ci sama digganteeg sëñ Mbàkke soxna Lo bu ko neexee bu ñu kenn amul li ma sëñ Mbàkke wax mu dugg nopp moom dong la dugg nopp ci askan bi loo xamante ni moom mii xam na ni man am na foo ma sëñ Mbàkke soxna Lo teg ndax boo ko sëñ Mbàkke wax ma nga teew ay noonu nag kon loolu moo waral sama bis bii su ñëwee aw ma ci sago ci jëf aw ma sago ci lenn ndax
ki ma yàlla booleel man xam naa mooy kan te xam naa fu mu toll ci man xam naa fi ma ko toll moo tax bu ma bis bu jotee dama am dinaa am su ma fa jógee raasaatuwaat bis déwén te ma dajale dara maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant seen liggéey bu baax a baax ndax bis bi maa ngi moom noo koy ànd at mu jot jëfam ak taxawaayam ak lépp nekk ci kon yàlla nu yàlla may ay at te kenn bañ a nag manqué te lu mu fi jaar alxuraan yàlla ko yàlla seen kër ci waajur yi ak kilifa yi ak mboole seen bokk yi kon ñu ngi sant di leen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala li nga def nii dañ cee sant yàlla ndax aw yiw koo ci woo moo la war a fay waaye waroo ko fay ndax li mu fiy jëlee bu fekkee xam nañu ko xaalis bi amul njëriñ dafay jaar jàll rek waaye li mu fi jëlee ci aw yiw kenn xamul nu mu toll ak li mu ni jëriñ bu nu ko xamee ni nga ko bëggee defee nag yéeg ba ca kaw wàcc di xalam ngay bañ moo tax boo xasee yéeg tagg rek waaye yéeg ba pare naan yadu yi bu ma la sànnee na nga dal fii soog a wàcc di xalam moom ngay bañ moo tax nga ni fukk yamu daan mat du manqué Abdou Aziz boo demee na nga jàng benn dinaa jàng benn fu mu jëm fi nga jëm nag yàlla nga àgg ak jàmm man njaboot Baye Cheikh Baye Mor lépp luñ ci def ci aw yiw damay bëgg mu dolli ko moo tax lu ma tële lu ma feebar seen gis du ko xam dina bari na xew-xew yoo xam ne Abdou Aziz mi xam na ci dara kenn du ma fa gis waaye bii moom feeg maa ngi mën a sukkootu dara xalaatuma ko mbokk Baye Mor ndax ci yéen la ak ca Baye ndax Baye bu ñu leen waxee ne ñi Seydou seen doomu Baye la yéen ngeen jàpp donte man tax jàppuma kon war na maa jéem a góorgóorlu bu xew amee ma jéem a teew si ndax Baye Mor kat Baye Cheikh kat bi ma génnee àdduna ba war a dénk ma bi miraasam mi jigéen see mu teg ab sees fii ci buntu kër bi ay nit wër ko sol lu weex ba kër maam Thierno moom mu teg ci benn piliyaan nekk ca kaw ni nii loxo bi ne ma Boubacar ma ni ko labbay mu ni ma nag kër gi na nga fexe ba jàmm rek di fa xew mais mbir mu doy waar la man loolu de yàlla ma ci yàlla dimbali xam nga loolu bu amee ba pare kër gi dara xew fi ma man ko ñëwuma li ñuy wax wuruj kon moom laa def te yàlla bu ma ko yàlla xiir mbooloo mi doon jàng sëñ Modou ne mi ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla wér ak wér Abdou Aziz yàlla yokk sutura moom bi mu jàngee benn kaamilam danoon day dem ma ni ko déedéet dañuy jàngaat mun ma kon yow laa koy jàngal ci sa diggal ma ni ko waaw man ko saa boo jàng sama diggal nga ko jàng mu jàngaat beneen nun bi ñu commencé woon def muy nan ko seqaat kon sutura boobu yàlla na yàlla sax ci moom sax ci ñun ñëpp kër gi yàlla def fi jàmm def ko suñu kër jàmm ci la lépp xaj yàlla saxal fi jàmm tu sax dak saxal ko ci suñuy kër léeg-léeg dañ naan yàlla na dégg fi ba ni dee moom gëj ak bañ a gëj benn la rek da nga naan buy ñëw yàlla nañ fekk ci li neex yàlla looloo jar a ñaan waaye gaaw ak yéex amul solo amul kenn bëggul mu gaaw nag waaye bu waree gaaw kenn mun la tax du gaaw buy ñëw daal yàlla fekk na neex yàlla Baye Mor Baye Cheikh ak mboolem ñu nekk barsax yàlla yaatal seen yërmande sotti leen barke ba alxuraan ñun ñu ko doon jàng yàlla jéggal nu comme nañ ne jéggale teg nu ci njub nag ba suñuy bàkkaar di wàññi ko ndax doomu aadama feeg mi ngi dundi bàkkaar bi di yokku bu nu yàlla dimbalee nag ba duñu def lu bàkkaar du ñu wax luy joxe bàkkaar ci seen barke ak barke alxuraan ñu sant yàlla defal lu sëñ Modou ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàggal taxawaay bi kon fukk yi nga bëggoon yàlla defal na la ko incha allah Abdou Aziz dina jàng benn daa jàng sëñ Basirou Diop dina jàng benn kon ñu ngi baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ci laa yëkkati sama téléphone ni naa la woo wax la ni la incha allahu ren moom danaa wax xale yi ñu ñëw jàng seen kaamil li ma niseroon nit dañuy jàng benn kaamil man ndax ma mën a yeewee waaye bi ma ñëwee imaam ni ma kaamil boobu yegg na man ko waaw mu ni ma nañu yeggale bi ñu yeggale bi mu ni ma tàmbalil baneen te booba sax xaw ma woon li mu kaamil
waaye biñ ne fukki kaamil far nga ñëw waxe ni nga waxe moom besam ak sama bés bu xale yi jullee tisbaar ba pare ñaari kaamil yëpp danañ ko jàng ca daara ji sa bos moom ak bésu daara ji bésu bi ma yanoon bu ñu àggee incha allahu taala bu xale yi gont bala ñoo def dara danaan leen jukki bu ci ne jàng leen ko ñaari yoon bi quwwatillaahi taala pour mottali sa yéene yow waaye mottali yéene bi mu am ba doxalee noonu mu doxalee ndax nag yow lépp lu laal ci yow ñun dañ laa war a taxaw parce que nag foo nu fekk bàyyi nga nu xel te nag dëkk bii nu nekk muy Tiwaawan am na noo xam ni boo ni meloon it wax dëgg yàlla ñu sañ a jàpp suñu njàmbur waaye wax dëgg yàlla da ngaa desalul dara ñi nga ko bokkal muy xadara maalikee bii ñun mën nañ fi wutu kilifa yépp jël seen kaddu wax ci seen tur waaye rawatina njabootu Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin rawatina jëmmam ju tedd jooju ci sa jëmm ji bàyyi woon xel gum la bàyyi woon xel waaye ak sa bés bi yaakaar naa ni wax nga ko ba tàyyi miraaran wa takraaran li mu daan def ci bés bii nii ci aw yiw ak teraanga bu muy yëkkati di la ko defal loola ñun ñii njabootam dëkk ak yow fii bu ñu déggee dara ci yow war nañoo ñëw taxaw ba nga yëg ni Serigne Abdou jógewu fi rek yi fi dog loolu nag kon géey ñi ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàgg lool loo ci séentu wala nga di ko yaakaar sa digganteeg sa borom di ko yaakaar sa digganteeg sunu Serigne bu tedd ba Serigne Mbacke Mouhamad yàlla na la yàlla defal lu fawqa sa njort nga bokk kook sa rakk yépp nag ndax nag gis nañu ni ñu la def te ni ñu la def itam noonu la rakk yi war a def parce que noonu nga def say mag ni nga def say mag rek noonu la say rakk def parce que nag ba nga ca tolloo boo defoon na ne bu xale yi ñëwee fay la sa bor ndax ifaal ma badalak la yonent bi wax booy defal lu la neex waaye fa kama tuddiinu tudaan kon fa tabarakallahu li nga leble rek moom la la njaboot gi fay yàlla na yàgg lool ñu ngi sant bokk yëpp di nuyu Serigne Modou Mbacké tabarakallahu tey moo fi dereti Cheikh El Hadj Malick moo fi dereti Serigne Touba ndax deret ji jenn la ñoo bokk seen maam bu ko defee tabarakallahu Mbacké ñu ngi ñaan buru yàlla ni nga ñaanee xatmu bi yàlla na ko yàlla nangu jotale ko wayjur yi ak bokki jullit yëpp di sant nag imam Boubacar waaye ak imam Younus ci taxawaay ju rafet yi nga xam ne ñi ngi koy taxawee gox bi Cheikh Bachir wan Cheikh yara bàyyi xel lañu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñëpp di waxee jëme ci yow ñu cay doon ab jàpp nuyu bu baax si Modou Mbacké ñaan yàlla guddal fanam tamay ko wér bu am taxawaay la jàmbaar ci alxuraanul karim Mbacké li ngay jëf ci lu tànk yi yàlla yàlla maam Boubacar Ka wax nañ ci siyaar ko baax moom maam jiw Diop Alaaji Abdou Aziz da baax bam demee ba wuti mag ndax daa wax ni man Abdou Aziz de ma dellu ma nekk ndaw naakaar ñett nit jëma ñeent di ko déglu mu ne Bilaal jàkka jàngale alxuraan imaamu jàkka wala tag bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Abdou Aziz da baax kon imaam yi ñu jar a sargal la man dinaa faral di wax ni imaam fa mu jaar ba tudd imaam foofu moo jar a xool nekk lu ndaw yenn saa yi sax nga yor daal la yoo soxla boo baree ay bugg benn wala ñaar tumuraanke jaar tumuraanke dem ba mokkal alxuraan dem ba dem imaam loolu moom la imaam jaar kon imaam ñu di ziar baax a baax di ziar mboolem fii teew sëñ Bamba Sène leen ziar bu baax a baax ñaan yàlla dina guddal sa barke may dëgër ñu nuyu bu baax sëñ Dan Gën sëñ Dan Guèye Mahmadan Guèye jànkatu xasida boo xam ne si suñu àndement moom yàgg na boo ko déggee muy jàng ci ñëpp moo fa nga yaakaar ni man la ndax toppatoo bu may toppatoo ak topp bu ma bëgg ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko dugg ñëpp di leen ziar bu baax a baax boo gisee ñu mujjee Alhaji Modou nag dafay suñu mag maanaam bii Serigne Mbacké def toog ci wetam ñoom bàb bi ñëpp toog suñu xaalis ñoom ñëpp toog Alaaji ñëpp toog cër boobu rek moom la am ci moom waaye yàlla def na ma xaw li na gañe ci wet ci moom
li muy xaw a gañee ci wet ci moom mooy yàlla defal dogal mu bëggal ma boppam may rakkam bëggal ma boppam taf ma ci boppam ba ku ko xam-xam na ku ma xam-xam na loolu ma koy sagoo man di ko bége ndax wax di yàlla ko am mag bi mel ni moom ndax nit bi am solo mooy tege ci aw yoon moo jafe tege ci aw yoon waaye wallahi azim ak xasida yi nga xam ne si moom lay jàng guddi ak bëccëg suba ngoon man xamaa ni tege ci aw yoon du xalaat lu bon du wax lu bon jëf lu bon loolu mën naa koo seet ndax bari waa na fu muy dem ñooy ànd bari waa na bu nekkee diwaan ma nekk diwaan ñooy bokk sax di añ ci kër bari waa na lu ñuy waxtaan waaye xamul ku bon du wax lu bon du jëf lu bon waaye lenn bu ñu gërëm sëñ Ba alaaji boobu ay million bu ko ñu bële ci bis beeg lépp mën na ko delloo ci nit kon nag la sëñ Mbàkke daan def mooy jëf ci nit ñi yaa ngi koy def jëf ci nit ñi yaa ngi koy def ndax si Cheikh Mbàkke dafa wàcc liggéey sëñ Mbàkke toog ñu dem ab diir kenn déggul sëñ Mbàkke wax lenn ci naan yi fi sëñ Cheikh bàyyi woon tabax yu egg yëpp tabax yi war a réfectionné yëpp kenn déggul sëñ Mbàkke wax te ku ñëw mu teral la joxe téeméeri junni ci 300 millions benn bis jigéen ñaale sëñ Cheikh Mbàkke yi ca Taïf def délégation ñëw seet si sëñ Mbàkke ni ko Mbàkke ñoo ngi lay ziar bu baax a baax te lii daal dafa am lu bëgg a laaj teg leen dégg ca sim li fekk ak kenn di dégg ñu ko Mbàkke soo ji bu baax ma dafay bàyyi woon ay naan naan la nga barab sàngam naan la ko nàkkam wala naan la ko nàkkam te ñu gis daal saa su nekk day jël ay teraanga def ci nit ñi rek dañ leen ka tabax yooyu mënu ko àggale te xanaa gisul tabax ci nit xanaa gisul tabax ci nit tabax boogee sëñ Mbàkke xalaat doon na ko wax di tabax ci nit ñi rek yow loolu doon ko ci moom ku mën a taxaw doomu aadama dama ci fàttali rek wàcc sama kàddu mooy sama yoonu Côte d'Ivoire wax naa ko waxati ko sama yoonu Côte d'Ivoire la ko waral mooy am oto boo xam ne si moom lay jàng ji xasida moomee ay jàng mu yóbbu ma amul ay jàng mu liggéey yàlla dogal mu yóbbu ab ñëw Touba kon accident ci yoonu Bambey oto ba fa la yem daanaka damaa wut benn oto rek dem la ma ci soxla ma jël wala ci seet ma bàyyi ko oto boobu fa la yem ñaari nit ñi defaat nawet bi dugg programme jàng yu jëm daaw wax ci yàlla booba moom daaw ma nopp lu ci xasida yi programme jàng yu tëj sama xel mi yàlla ci ko ci Côte d'Ivoire laaj boobu man ni nawet bi daal moom du ma def lenn lu dul dem seet mu dee Côte d'Ivoire ma dem Côte d'Ivoire defaat moom naa fa ñaari weer ak ñett ba may waaj a ñëw mu organiser ay jàng yoo xam ne si dañu damay taral sama rak ku koy yëgal daal nag sama rak laa bëgg a tar moo tax may jàng waaw yow de say jàng kenn gus ko kenn gus ko yëg mu leen sama rak laa bëgg a tar waaye ci gàttal jàng yooyee sëñ Modou moom lépp lu fa génn ci wërsëg lépp lu fa génn ca soutien ya ca parrainage ya ca taabal ja ba fi may jàng lépp noonu la ko takkee ma xëy jox ko nga xam ne ba ñëwee laa wut benn oto tàkk si yow la xam ne waaw ba ñëwee yàlla dogal ma dem Fuuta rek il faut benn 54 camion bu ma xam ba jënd bi ñoo defaraat ko oto boobee jural na ma sax ay oto waaw dama koo defar ba mu rafet am ko bëgg du fay bi ci 3 millions 500 ma jaay ko ko jënd benn poso muy ñaari poso ci man kon ci moo tax daaw bisam bi bi may sargal te def photo bu rafet boobee ma ànd ak sëñ Fallou Ndiaye bi sëñ Touba ne ca kaw wallahi al azim yooyu yëpp waaw yàlla nañ ci dajeeg taw si sëñ Fallou sant nan la gërëm nan la kenn mën laa fay
asalaamaaleykum. dama leen wax cofeel gi fa mu tàmbalee li nga wax ci Côte d'Ivoire sama ndijaay Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Xabaat benn bis damaa dem këram mu may wan ancien photo yi Côte d'Ivoire bi may xool photo yi moom ba gis ko mu ngi ci sol benn baxa barke Sëñ Tuubaa bu rafet man na ko sama ndijaay kii kan la mënuma ku ñuy wax Serigne Modou Guèye Côte d'Ivoire la nekk waaye te wàll dëkk téeral la man na ko ndaanaan la de barke Sëñ Tuubaa tim photo bi di ko xool ndax man damaa yàgg bëgg sañ si barke Seexul Xadim photo bi noonu laa ko roccee jël ba léegi mi ngi ak man barke Seexul Xadim bi ma ñëwee gis ko ci jàngi Xaadim gi mu yor microcentral bi moo toog di ko xool man kii ma doon wax ak gi de am naa photom de barke Seexul Xadim maanaam man bi mu jëlee micro bi commencé programme bi dama xëcc si jàkkaarloog moom ngir di ko xool cofeel gu ma am ci moom barke Sëñ Tuubaa te man gaawumaa dugg nit bi ma ko xoolee rek jàng ko ni ko baax la fu ma taseeg moom nuyu ko ci programme mënuma géey mën na ko géey waaye taxul ñu jaxasoo nag barke Sëñ Tuubaa cofeel gi ak fi ma ni ma demee moom bu yàggu rek ci koor gi laa ko fekk fii ci bunt kër bi Cheikh Assoumi sunu rakk wax ñu benn conférence mën na ko baax ne dinaa ci ñëw bi ma ñëwee fekk ko fii nuyu ko ñu taxaw naa fi la mat waxtu ci jikkoom la ñuy waxtaan ci mbaaxam cofeel gi ma am ci moom barke Seexul Xadim mu dugg ci biir yëkkatul riis loo xam ne sol naa ko dem programme jaar sama benn xariteer mën ma sëñ Dan xam nga li nga sola man ko déedéet mu ne ma borede bi nii seer gim seer boo ko xamoon barke Sëñ Tuubaa mu ne ma borede bu seer lan la jox man na ko sama bàyyi sama mag moo ma ko jox Serigne Modou Guèye Tiwaawan mu ne man daan na la dem mën a ko wax ko bu baax barke Sëñ Tuubaa ma bëgg la xam ne sëñ mu jëy ku baax a ngi man gaaw maa dugg nit waxuma dal mais personnalité Baye Modou doo dem ci jataay mukk ba fekk ko wax loo koy xebatee barke Sëñ Tuubaa loolu nag jëw naa la yow foo newul mën na ko ñoom Serigne Modou Mbow mii ne fii mun la royee duñ juum te mi moom sama rakk la fu ma dajee moom loolu laa koy wax sëñ Modou nit da ngay am personnalité man sëñ mujjee fi mu ne nii foo ma gis ma dem rek dama fa am cër wala ñu wax ma ko ndax xam naa sama bopp kenn kilifa dana ma daan mën a ko Mbàkke mën a ma ko sànni sa bopp kenn du la for ku sànni sa bopp kenn du la for ngay loolu rek nan doon seede di la ñaanal suñu borom guddal fan bi ci wéral la amiin amiin ya rabbal aalamiin amiin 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 amiin